dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm. taw bu bari bi wàcc ci réewum Sénégal ci fan yi tax na ba njaboot yu bari yu dëkkee ci taax yi tabbi ci tumranke ndax inondation Touba, Thiès, Gandiaye, Podor, Matam, Tambacounda, Kaolack ba ci yeneeni gox bari na fa njaboot yu génn seeni kër ndax ndoxum taw. Touba moom l'Observateur nee na la fa ndox mi def jéggi na dayo waral ba Touba ca kanam jokk. Serigne Abdou Fatah Gueye mi vice-président Touba ca kanam waxtaan wu yaatu la séq ak l'Observateur ci biir yéenekaay groupe Futurs Médias bi mu fay leeral ne situation ba ca Touba critique na leeral itam la tax ba Serigne Habibou Mbacké nekk responsable Touba ca kanam woote wàllu. journal L'Info ne inondation ya ca Touba tàbbal na njaboot yu bari ci njàqare. Vox Populi ne xalifa ba nee na nañu jàppale ña ca lorule jox ndigal Touba ca kanam ñu def ca lawar. Serigne Habibou Mbacké ne la mu gis ca Touba ci ndox jéggi na dayo waral ba mu ne jëratul ñu ci xaar état wala maire yi na murit yëpp jokk dimbali ña ca lorule. yéenekaay bi ne benn dëkk ñaari gaar di Thiès itam quartier yu bari danoo inondé. Tribune yéenekaay ne Touba borom kër ya seeni kër nekk ca ndox ma sàkku nañ ku leen ca dimbaleen ndax ne bi nawet bi tere ko léegi lottu nañ. nawet ak nit yam mucc rek am solo. fan la Barthélémy Dias di mujjekk mairie bu Dakar mboolem yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di ci wax. Le Quotidien lépp Cour suprême dina ko leeral altine bi nu jëm. Sud du Quotidien mairie bu Dakar suba la ñu bëgg amal ay vote ngir ku fa wuutu Barthélémy Dias te moom Dias dugaloon na recours ca kanamu Cour suprême waral ba Cour suprême ne nañu xaar ndax ñoom itam dinañ leeral mbir mi ci altine bi. Walf Quotidien cacophonie dëgg moo am ci coowul mairie bu Dakar. Les Échos ne lépp nag dina leer ci altine ji ndax nag ci lañ bëgg a fal ku wuutu Barthélémy Dias. ci boobu bés itam Cour suprême dina leeral recours ba fa Barthélémy Dias dugaloon. Yaya Niang nekk enseignant chercheur en droit public ca université Gaston Berger ba nekk ca Ndar Géej ci Sud du Quotidien keroog ba Barthélémy Dias dugalee recours ca Cour suprême ci lañ waroon a tege lépp ci suuf toog déglu Cour suprême ndax xam ne fii ak waxagul mbir mi jeexagul. Barthélémy Dias mel ni ko naan yóbbanteb galgal ubul làmb te nag mbir mi dina ci dem ba jeex ci source a boroomi xam-xam di fa faram-fàcce ne bu nu falee ku wuutu Barthélémy Dias ba noppi itam la Cour suprême wax moom la ñuy doxal. lii lépp tax ba source a jàpp ne situation insolite moo am ca mairie bu Dakar ndax lépp a jaxasoo. Tribune ne Barth moo activé Cour suprême. Rewmi Quotidien ne audience bi altine lay am Bougar Diouf itam altine lay xam fan lay mujjee ko waa cybersécurité. Tribune ne dañ koo defu garde à vue ngir fësal xibaar yu wérul. li wér te wóor moo dina gendarmerie teg na loxo ci secret waaye MFDC ji di Amidou Djiba. L'Observateur mi ko bind ci xatam ne moom porte-parole bu MFDC bokk ci branche bu Mangu Kuroto. gendarmerie ñoo ko jàppe ca Casamance ci lu kenn yëgul. yéenekaay bi ne ba fii nag kenn xamagul la waral dëgg-dëgg takk der yi teg ko loxo. Kocc Barma mi nu teg loxo ba yóbbu ko kaso. Libération yéenekaay nee na am na yeneen ñetti procédure yu nu gàll ci kawam waral it ba altine bii di ñëw ñu war koo confronté ak lëg daawur. Sénégal mi war a confronté ak Mali ca Afrobasket bi tey ji ci samedi bi lay doon bu 15h jotee. Record yéenekaay moo ko bind ci xatam. Tribune Sport moom bind ci xatam ne commission électorale fédération sénégalaise de football génne nañ seen procès verbal ba dëggal ndamul Abdoulaye Fall wax ne Mablaye nekk na président fédération sénégalaise de football.